نور العيون أنت الأمان أنت روح القلوب أنت الهمام نحن في روضة asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñëwati naa nag man Abdou Aziz Ndiaye Jamil ànd koog samay soppe waaye ci yeneen facette ku xool bërëb bii seen xel war na am ci lu mu dem ku ne xam na ni fii mooy terrain usine ndox képp kuy sama soppe mbaa ngay soppe Seydina Mouhamed yaakaar naa ni min nga lieu bu yaatu bi waaye nag li muy yaatu yaatu lu mu yaatu doyul pour ñun ndax nag sant yàlla ñun ñooy ndaw ñi nga xam ne ñoo fi njëkk a tàntal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba muy dox te ñaan nañ yàlla mu jëm 100 ans jëm kaw olof nee na nag xuloog imam bu la teree julli ci jàkka ji boo deewee yaak yàlla la kon lii mbiru Seydina Mouhamed la benn bi topp mooy ñu ngi woo mbokku taalibe yi yéen defkatu yu lu baax yi yéen ñi nga xam ne yonent bi rek moo leen ñor yéen ñi ngeen xam ne bu ngeen déggee turu Seydina Mouhamed seen xol yëngu murit tijaan xaadir laayeen ba ci catholique ñëpp invité nañu leen ñu àndandoo ñëw sargal yonent bi jox ko cër jox ko li mu moom fii lañ koy defee nag man Abdou Aziz Ndiaye Jamil ak samay soppe ñu gën leen xam ci groupe soppey Abdoul Aziz Ndiaye ñu ngi ci encore ñu ngi ci woowaat kilifa yi ñëpp ñëw jàpp ci tabarakallahu mu yaatu neex à partir de 21h la ñuy daje ci guddi gàmm gi fas yéene tagg yonent bi le 31 décembre lay doon ñu fas yéene woo suñuy mbokk dëkk ak dëkk fu ne dina ñëw ñu fas yéene jël kër yëpp def ko ay dal nit ñi fu ne daañu fa jóge bu bitim réew incha allahu rabbi ñu yendu def suñuy bernde def suñuy wàcce kaamil def suñuy dog waaye bu ñu demee bu guddi nag à partir de 0h fu ne di nit dina fa jóge ñu tant bi nag fas yéene bàkk yonent bi alayhi salaatu wasalaam li ci gën a neex nag gën cee neex mooy ku ne xam na ni soppey jamono ki nit ñi bëgg mooy def waxtaan bi nag at mu ne muy Oustaz Modou Fall bis bi daka daan fekk bitim réew mu dagg ay programme at mu nekk mu ñëw jàkkaarloog man ànd ko mbooloom ñiy tagg yonent bi ndax bis bi yaatu na te it ñëpp xañ nañ ci waaye li ci neex mooy dañu ñëw ci gox bi nag ñu yaatal nu ñu ñëw fekk fi nag sunu ay mbokku taalibe di ñan di waa daayira taalibina di ay jàmbaar ñëw yaatal ñu gox bi ñëw ànd ak ñun ci guddi yonent bi incha allah bu ñu fàtte kilifa yi dañuy teew sëñ Sidi Ahmed Jamil teewal waa Tiwaawan Serigne Mame Abdou Sy ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen notable yi dañuy teew ba ci monsieur le maire kenn du des ñëpp daanu teew kon nag ñu ngi joxe rendez-vous 31 décembre incha allahu rabbi wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ala alihi ajalil bara ala sahbihi jami'i salam في روضة الرسول جلوس هذه يقظة وإلا منام